fi ci diwanu Gambie dal di nek nak ci diwan bu ñuy wowe Tchakistan fofé nak lañu dal di ñew déplacer wu joggé ba Sénégal dal di ñew fi ci Gambie liko waral ben serigne lañu warona rek dal di jël duñu tuddu tour ndax nak tay dañ fay fekk lu dal di doy war ginnaw bi ñu ko waré jël interview ñu fekk fi miracle bo xamné ko gis wala ko dégg di nga taf sa gemign ndax nak juroom ñaari jigen lañ fi dal di fekk ñu dal di ëmb ginnaw nak bama leen laajé lan mo leen ëmbal lañ ma xamal rek modi serigne bi nga xamné rek mom mo ñu doon ñaanal mom mo ñu dal di ëmbal mën ngeena japp ni nak ci biir juroom ñaar ñoñu ñenn am nañ ci jëkkeer ñenn ñi nek ay étudiant ñenn ñi nak nek li nga xamantene rek mom moy ay commerçant bala wax ji di bari nak damay dal di bayyi ñi nga xamné ñoom ñoo dundu bob le ñaawteef ñu dal di ci indi ay léra soxna ci mang lay nuyu soxna ci mang lay fay ay sant yalla soxna ci ginnaw bima nakarlo lu ñaaw li nga xamanteni mom mo daldi dal sen kaw ñuy wax ne rek ap mara bu ñew joge senegal ñew fi ci gambie mo len daldi eumbal mu nek nak lu lay war ana sa borom keur soxna ci yalla li ngay laaj pour lan la lan la sori ma la wax do len ligënt lo len wara ligënt mu ay top ni ba bir ngeen top ko soxna ci mang lay fay ma señ bi ñu ñaan ñaanal man mi nga gis ni day yalla xamna ne nat jambur la yore won am suma jaxare ak suma njabot ma nge juroom ñaari dom yakarone suma ñewé señ bi dama dimbalé ma ñew señ bi def ma ñu tax nga jox ko sa bot luma ci xam limay wax sama dom sax xawmako soores mané Mang la fe Gambien nga wala Senegalais Gambien la Seigne bi mo la ëmbal wa yi ñu tok fi ñepp Seigne bi mo leen ëmbal sama bopa la xam de xawma keneen de fekka na leen fi wa xawma nak Seigne bi ba ngeen ñew ci mom lan nga ko doon wax lan nga bëggoon mu jappalé la ci man dama ñewoon ci Seigne bi dama amon problème so mu ñewoon ci Seigne bi ñu tektal ma fi ma ñewoon ci mom pour mu defal ma ñaan Ma ñaan ngi defara manam dala ëmbël massa soxna ci bur joy ñu lay massa wu bu baax ci li la dal ndax ku ne xam na ni nak jigen mom bu am borom kër bu ko li dabé da fay dal di metti ginnaw bi rek dañ lay massa wu ma dal di lay bayyi dal di jall ci sa mère mi morom mi nga xam ne dal na len soxna ci nuyu na la ay fay ma yang ci jamm ma yi santu bu baax soxna si dañ ñëwoon fi ci gam ngir dal di jël sëriñ bi nga xamne mom moma wolu woon ngir ma jël ko interview waye dama ñëw fekk ñu ne dal dafa daw liko waral dafa ëmbal ay jigéenu gambi mu bëggona xam ndax loolu dëgg la dëgg la man lu mëna xari may ma jëgër bi nga xamantene nekku fi dafa tukki ana tay lan la koy wax soxna si da ngay bëss xam dara war ma fekk li ma mel wala ma dem ko ci aduna bi man la koy wax booba te dara yobewo mako lu dul natt bu ñu bokkoon